asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki réew mi mbokki bitim réew ñi ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di la balu àq ci lii ñi nga xamante bi ñi ngi ko jëm te sàkku ci yéen ngeen bal ñu àq di wax ne ñi ngi diggu na nag ci weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski nag maanaam doon loo xamante ni bii mi ngi wàcc ci sunu maam Ibrahima ak ci doom ba Ismaïl ak yaay ja Hajara ñu def ci benn point boo xamante ni bii ngir nit ñi bàyyi ko xel ndax bari na ci jafe-jafe ci wàllu sëy yoo xamante ni bii day am ci maanaam ci affaireu xar nga xam ne sëy bu ci tas wala jafe-jafe ci noonante jafe-jafe ci beddoonte te loolu lépp li ko waral mooy xeeb bu ko defee ñu def benn point foofu rek waxtaan ndax bu ñu xoolee tabaski li ko indi xeeb kon du am jëkkër jënd xar mu tuuti soxna xeeb mooy jabar ji xeeb su ko defee li waral tabaski boo ko xamee da nga xam ne jaamu yàlla la joo xamante ni bii bu doon mission bi nga xamante bi moom la yàlla wàcce changé amu ci kon da nga gis ne kon dana metti lool ci ñun waaye sunu boroom ci ak yërmandeem bi Ibrahima géntee sunu boroom na ko rendil sa doom ji di Ismaïl bi mu xëyee bi mu wooyee doom ji muy Ismaïl dana ko suma boroom de dafa wax ne naa la rendi bi mu ko waxee dina ko if'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirina mu ne ko yaa abati yow sama baay jëfal ndigal li nga xamante ni moom la yàlla wax dinaa bokk ca way muñ ya point boobu nag ñu bari war nañ ci taxaw def ci taxaw ab seetlu ndax doom ju toll noonu melokaan wi mu war a mel baay bi yonent muy yonent mu xëy rek ak gént tax mu taxaw bëgg ñu rendi ko ci lan bi isnillah su fekkee ne xam nga li indi tabaski kon xeeb xar yaakaar naa ne du am ba am jafe-jafe sëy bu tas tabaski gént ko indi ci biir gént loolu nag ki ko gént maanaam ñëw taxaw bëgg a def loolu ci biir def googu nag ci la ko sunu borom changer position boobu nga xam ne moom la aman pour jël intention pour rendi doomam yàlla nag changé jëmmi doom ji ak xar mi Seydina Jibril moo ko jëlee ci kaw wàcce ko ci kaw suuf kon yaakaar naa ne ku tiim sam xar ba di ko rendi bu sa xel demoon ci ne tey jii kat sab taaw lan war na tër yaakaar naa ne doo tala xuloo kon diggante bopp war nañ fi def benn taxaw seetlu ak xalaat su ko defee dinañ moytundiku xar mu rëy xar mu tuuti yeeg yooyu xar mi ñu ci soxla mooy ban xar mooy xar moo xam ni foq benn la wala foq ñaar loolu mooy lan mooy xar mu am at wala at ak genn wàll wala ñaari at tabaski nag mooy lan mooy fexe ba xar mi mu complété ci niñ ko waxee mooy lan mooy béjjén yi bu mu am góom bu mu damm bu benn béjjén bi damm bu amee góom boo fi yaakaarut mu wér fekk tabaski matul tabaski bu geen bi gàtt bi mooy li dagg bu fekkee ne dafa ëpp li des loolu manqué na bu tànk bi dammoo naka noonu kazalika bu bii bi dee daw te amoo yaakaar fi ak paj fekk tabaski matul tabaski su fekkee ne dafa gumba xar day gumba bu xar mi gumbaa manqué na bu xar mi mbuuraanee mooy mauvaise haleine gémmiñ gi bu xasawee te loolu ñiy jënd xar duñ ubbi gémminu xar gi sax ba di ko xool waaye xar mi bu tëxee aussi matut tabaski xar day tëx dana gumba dana tëx dana muuma bu xar mi dofee itam xar dana dof waaw xar dana dof waaw loolu ñu bari ñu jënd xar bàyyiwuñ ci xel su ko defee kon tabaski liñ ci soxla mooy sart yi mu mat fexe ba liñ la wax ci sart yi mu nekk ci su ko nekkee mën na tabaski su ko nekkul te amuloo ko ma ca topp mooy lan mooy xar mu jigéen
waaye xar mu jigéen ba lañ ca soxla tam mooy lan soxla ca xar mu góor ma. xar mu jigéen bi bu mu muuma bu mu gumba bu xar mi am góom bu biir bi di daw bu mu lompoñ bu mu dofe su ko defee bu xar mu jigéen bi amut nga mu ci topp lan la tàppaange mooy xar mu tàpp waaye bu boobaa tam genn ba comme nañ ko waxe woon ca bu góor bu mag ba tànk ya bu mu am góom wala bu mu damm yaa ngi dégg bët ya na xoole gémmiñ nga bu mu am mburaan bu mu luu yii mooy sarti li nga xamante bi moom lañ suy soxla su demee ba amul nag nga wuutale ko aw nag gis nga ko lu ci nekk étape 1 la étape 2 étape 3 léegi nag ñàkk xam dem na ba tax nit ki sunna si nga xam ne war nga koo def mu tegu ci yoon ñàkk xam dina tax nga def ko du jaar yoon ñàkk jaar yoon googu nag dina tax bu ëllëgee boo bëggee tëbaski nag tëbaskiwaat dina daal di jafe kon sunu boroom li mu ñu sant mooy jigéen bu ko borom këram indilee xar te mat tëbaski bu mu xool li nekk ci ginnaawam bu mu xool ki jënd xarum 400000 na xool jëkkër ji xar mi bu matee rek baax na liñ ci soxla mooy deret ja sunu borom bi mu soxlaa bi maanaam li mu soxla ca tëbaski soxlawul yàpp wa li mu soxla mooy pas-pas bi muy deret ji su ko defee loolu kon ñu bàyyi ci xel buñ ci bàyyee xel rek yaakaar naa ne xuloo ak werante ak bodditonte ak waxante lu bon yaakaar naa du ci am ki am xarum 400000 loolu la yàlla dogal ci moom ki am xarum 80000 yàlla loolu la yàlla dogal ci moom ki am 400000 ak am 80000 bu fekkee ne xar yi joxe na comme nii fa laaw bu xar yi joxewul comme noonu nag xaalis ba bari na yàpp nga am waaye amoo tabaski tabaski mooy lan mooy na doon xar mu mate lan wax ca sàtt ya mu nekk ca waaye bu fekkee nekku ca xar mu lu mu seer aw yàpp nga am yàpp ak tabaski nag bokkut kon su ko defee sunna la soo xamante bi sunna mu xàkkad la waaw tabaski sunna la kon ñu bàyyi ci xel te xam ne kat mi ngi jaarale ci sunu maam Ibrahima wàcc ci doom ji di Ismaïl ak yaay ja Haajara keroog bi ko Ibrahima laajee loo ci xam moom ci nga xam ne jigéen ju baax rek am solo dafa ànd ca dogal ba nga xamante bi moom la ko yàlla wàcc ci moom kon loolu mën na see sant yàlla taxaw foofu point ñu xalaat ci te moytundu liy indi coow moytu li ciy indi ay jafe-jafe waaye moytu di xuloo ci ak sa borom kër bi nga xam ne loolu lay xolam attan ak loolu la man mu indil la ko nga bañ koo indil ak xeebeel su ko defee itam génn kër benn xar mi mën naa yéene waale ñëpp bu fekkee ne benn xar lañ am tabaski làmboo na lu baree bari mel na xar mi mën nañ cee yéene waale ñu baree bari kon daal tabaskee ngoog di sunna soo xamante bi moom noonu la wàccee ci sunu maam Ibrahima su ko defee kon yaakaar naa ne li ci des mooy ñu tënk foofu waxtaan wi waaye bala maa tënk waxtaan wi rek dinaa leen xamal na leen sama bërëb bii ma nekk nii di fi liggéeyee am na waaye yàlla bu fi ñëw fàtt fi ab xaalis boobu nag daa xaw a takku ma bëgg bu fekkee ne seetaan na audio bi na bàyyi xel ne xaalis bi mu fàtte mi ngi fii ba tey kenn laalu ko ndax man duma lekk alal jàmbur xaalis bi nag bu fekkee ne nit woo na ma wax limba ak ca fam ko def man ma jox ko ndax loolu laa ci jublu moo tax ma bëgg comme fii laay jaare samay wax nit ñi di ko dégg di ñëw di ma seet si li nga xamante bi laa moom laay jël li ma xam ne moom ma ko moom du ma ko jël kon nag kooku fàtte xaalis bi xañ na fam ko fàtte jàpp na ne du fii waaye bu fekkee ne xalem ñëwaat na rek bu fekkee ne mi ngi may seetaan rek dina xam ne alal jooju mu fàtte te mu réer te mu jàpp na réer na mi ngi fii bu fekkee ne mën na ma woo ci sama numéro yi may woowee rek bu ma wooxee dinaa ko jox ci kàttanu Yàlla ndax alal jàmbur joxe te boo demee fi mu toll nii xam naa ne jaaxle na ci loolu waaye mu fekkee ne bàyyi na xel rek xaalis boobu réer lim ba na mu toll fa mu ko def su ma wooyee wax ma ko rek xaalis baa ngi fi incha allah dinañ ko jox ci anam bu sedd guy loolu daal bëgg naa nit ñi xam ko ku dégg alal ju réer doon ab xaalis te xam limba xam ci lu mu ko def su ma wooxee El Hadj Malick Guèye man dinaa ko jox loolu bëgg naa ci li nga xam ne bëgg naa ko jàllale mbokk yi di jéggalu ñëpp nag ndax tabaskee ngoog coow li bari na waaye nag ñu ànd ak dal te xam ne bi ñu ko sunu borom joxee itam maanaam joxuñu ko ci maanaam mu doon fitna ci ñun ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa sunu borom tegul benn bakkan lu mënul
jamono jii nag xat na xataay boo xam ne naqare goo xamante bi boo rendi woon bëy mu doon aw tabaski mu doon coow ci yow te bëykat ci jur gi la bokk te ci tabaski yi la bokk bu fekkee ne amoo xar lan la ko sart yi waxee boo demee ba amoo ko bëy fi topp waaye fi mu doon yi yoon la sax fu ñu gis coggalug xar war faa gis coggalug bëy ndax am na ñoo xam ne mënuñoo jënd loolu xar ci bëy lañ tollool waaye nag yàlla buur baax la yàlla na yàlla defal daal ñu àggale tabaski bi ci jàmm te mu doon lu gën te balante àq te ñaan yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm waaye ñaan yàlla ñu nekk bitim réew suñu borom yombalal leen la ñuy ut ba ñëw ci seen njaboot. maa ngi tàggoo foofu émission Niku Nité mi ngi noonu rek ngeen koy topp jamono ju nekk lépp loo xam ne tane nañ leen ci xam-xam ñu indil leen ko ngir ñu bokkaate ko rek ndax àdduna amu solo di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.